محمد ربي العظيم حمدا كثيرا. mbokk yi ni seetaan dellusiwaat nanu di leen nuyu di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen ci ñeenteelu pàcc bi muy 4e épisode jëm ci thèse bi professeur Rawane Mbaye bindoon te li mu ci dëngaloon ci li jëm ci Serigne Touba maak Sidna Omar Ba nu bind téere bi ngir jubbanti ko. xam ngeen ni ci ñetteelu pàcc bi bi may tàggoo ak yéen maa ngi woon ci loolu mu wax ni sëriñ bi mu ñëwee njaareem ci 1912 bindub leetar yónnee ko gouverneur wala jaarale ko ci commandant de cercle bopp Diourbel te ñu woon référence am mooy dossier d'Ahmadou Bamba archive du Sénégal bi ñu koy jubbanti di lañu bind lettre bi nga xamante ni wax na ni le 11 octobre 1912 la ñu ko bind te moom Rawane monsieur wax ni demok Serigne Mbacké Bousso maanaam yónni ko Serigne bi yónni lettre boobu day nekkul ci archive yi muy archive Sénégal yooyu muy wax ndax mbind yi nga xamante ni mi ngi koy indi ci biir thèse bi te mu am ci lu ko wóor am document bi am référence yi da koy indi soo demee ca njeexteel thèse ba document yooyu yëpp da ko yow indi ca annexe ba lettre boobu mu wax nag nga xamante ni bii nekkul ci archive yi thèse Rawane Mbaye bi boo koy liir da ngay gis ni dafa am nu muy jëfandikoo te loolu mooy ay delluwaay yu leer saa bu bindee loo xamante ni am na ab delluwaay muy ab source day indi source ba delluwaay ba mu leer lool waaye bu fekkente ni li muy wax walla document bi muy wax day bind archive du Sénégal dossier Bamba loolu mooy su fekkente ni li muy wax wóoru ko amu ci benn référence maanaam amu ci benn delluwaay bu mën a indi yi mu am ay delluwaay yu wóor da koy indi waaye li muy bind lu mel ni lettre bi muy wax su fekkoon am na ko kon dina indi lettre bi walla mu indi référence bi waaye dossier Ahmadou Bamba archive du Sénégal lu mu wax lu ko wóorul lu nekk loolu lay def ab delluwaay ndax ci xët woowu nga xamante ni moom la mooy correction bi nu jàll muy correction numéro 5 xëtu ñeenti téeméer fukk ak juróom-ñaar 417
loolu ma wax ni bu amul référence rek Archives du Sénégal dossier Ahmadou Bamba lay indi ca xët woowee itam daf cee bind ni wala dañ cee war a leeral ni dafa wax ni teeñ ca Yacine Fall jëf yooyu sëriñ bi doon jëf ndax moom teeñ la moo dëlanteeg tubaab yi ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett waxoon naa leen ko te ñu ni ko woon yaay doon teeñ damel teeñ dootul am te mu tudd ko ci correction boobu ñu jàll muy juróomeelu correction bi moom teeñ ci Yacine Fall moomu ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk lañu ko folli fal Teeñ Tanor Dieng te jamono jooju ñu di ko folli 1890 sëriñ bi dara doxagul woon ci digganteem ak tubaab bi lu may ay kalaame ndax ci 1889 la gouverneur Clément Thomas ñëw Touba ni ko tasaareel mbooloo mi sëñ bi gàntal mu dellu kon 1890 fekk na ña ngay bind ay rapport waaye jógaguñu jëm ci sëriñ bi kon foofu mu indi teeñ ca Yacine Fall te mooy teeñ ca Yacine Dior Gallo Garna dana nu jaaxal lool ndax mën nañoo wax ni diggante sëriñ bi ak tubaab yi bu dee ca Bawol mi ngi tàmbalee ci Teeñ Tanor kon teeñ ci Yacine Dior Gallo Garna mi mu ci indi xamuñu lu tax mu indi ko ndax moom 1890 lañ ko wàcce te mën nañoo wax ni diggante sëriñ bi ak tubaab yi bi muy door booba Teeñ Tanor moo doon teeñu Bawol ndax teeñ ci Yacine Dior Gallo Garna 1890 lañ ko wàccee fal Teeñ Tanor te diggante sëñ bi ak tubaab yi soo demee ci seeni mbir mi ngi door ci atum 1891 mën nañoo jàpp ni lël boobu daal diggante sëriñ bi ak tubaab bi ci la doore mu nekk Touba ñeenti at ginnaaw ba ci 1895 la doog a bàyyi ko Touba dem Mbacke Bari ci Jolof kon 1891 ci la administration coloniale bi tàmbali jóg ci mbiri sëriñ bi ndax
soo demee ci li ñu njëkk a bind ci moom ci at moomu nga xamante ni ci la Cheikh Mahamadul Amin Baara feeñ la ñu njëkk a bind ci sëriñ bi mooy sëriñ bi sanc na ab dëkk ci àllub Mbaafar soo demee ci téere Omar Ba bi ma nga cay wax ni sëriñ bi am na lu bari xew-xew bopp murid yi xamuñu ko te mooy sëriñ bi dëkkoon na Mbaafar te Mbaafar mooy àll bi nga xamante ni moo nekk diggante Mbàkke Bawol ak Jolof soo bàyyi ko Mbàkke jëm Jolof àll boobu moo doon àllub Mbaafar foofu nag fa la Sëriñ Tuubaa ñëw sanc fa ab dëkk waaye moom tuddewu ko Mbaafar Tuubaa la ko tudde kon ci 1891 la mbir yi tàmbali te booba teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna doonatul woon ñu teeñu Bawal teeñ Tanor moo doon teeñ Tanor moo nunguloon gouverneur Clément Thomas ngir gundu xataal murit yi indi woon naa ko ca bayitu Serigne Moussa Kawa li tubaab di wax base de basse besogne te mooy jëf yu ñaaw yi tubaab yi bëggoon moom teeñ Tanor moo ko doon jëf waaye ci Yaasin Joor Galo Gànna moom ba yooyee xew fekk na ñu folli ko kon loolu mooy jubbanti bi nu indi ci correction numéro 5 ñu ñëw ci juróom-benneelu jubbanti bi muy correction numéro 6 soo demee ci teesu professeur Rawane Mbaye bi ci xëtu ñeenti téeméer bi ak fukk ak juróom-ñett lii la fa bind dafa wax ni loolee mu waxoon ca correction wala la mu waxoon ca page 417 ba soo demee ci page 418 bii dafa wax ni loolee ma wax ci taalibe yi sëriñ bi dafay mel ni mooy dëggal ni sëriñ bi mi ngi dajaley taalibeem te muy lu ko yomb ndax nee na bu fett soo rek ñoom ñëpp ñu daje nee na kon loolu li ma wax mel na ni sëriñ bi mi ngi dajale ay taalibeem te bu leen bëggee dajale daf koy yomb lool mu ni nag juróom-ñetti at ginnaaw bi sëñ bi sañcee Touba dafa jóge ñëw sañc si Jolof ci weeru mars atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom mars 1895 nee na loolee nag la ko waraloon li tax mu ñëw sañc Mbakke Bari déggal gu ko ñooña déggaloon tey jëfandikoo am njàngaleem nee na loolu benn la ci li tax mu sañc Mbakke Bari waaye nee na ñaareel ba mooy Mbakke Bari li wolof di wax selebe yoon la muy ab carrefour loolu bi sëriñ bi sañcee Touba boo demee ci mbindu gouverneur Clément Thomas ma nga cay wax ni fii mu tànn sañc fi mooy foofu ñuy wax Mbaafar di Touba ab selebe yoon la ndax mën nga fay jógee
dem Gàmbi mën nga fay jóge dem Jolof mën nga fay jóge loolu yëpp ci tuumaal sëñ bi nee nañu foofu mu tànn muy Touba saa boo jógee bëgg koo song day yomb ci moom lool mu am fu mu jaar ba génn loolee Clément Thomas doon wax ci Touba nag Rawaan Mbay moom Mbàkke Jolof gii la ko Mbàkke Bari gii la ko indi nee na la tax mu toxoo Touba ñëw sanc fa waa Mbàkke Bari dañoo déggaloon sëriñ bi te it Mbàkke Bari day célébé yoon nee na mu sanc ko tudde ko Mbàkke Jolof nee na ci weeru sulet ci at moomu muy 1895 ci weeru juillet wa buur ba Jolof Samba Laobé Penda ak doomi baayam Alburi Njaay ñëw nañu ci sëriñ bi ak ay yeneeni kilifa ñëw nañ ci Cheikh Ahmadou Bamba nee na sëriñ bi itam sanc gi mu sanc Mbàkke Bari te bu bëggee dajale mbooloom mu yomb ko lool nee na ñaari meen a ngi ni muy meenum Jóob ak meenum Lo mu ngi ci jublu waa Ndaam ak waa Kokki ñooñu nga xamante ni nee na amoon nañu doole lool rawatina sëriñ Kokki ngir meenum ñi sant Jóob ak sëriñ Louga di meenum ñi sant Lo ñoom ñu déggal sëriñ bi lañu Ndaam ak Kokki daal muy Njàmbur déggal nañu sëriñ bi loolu tax na li tax mu ñëw sanc Mbàkke Bari loolu moom la bind ci xëtu ñeenti téeméer ba ak fukk ak juróom-ñett lañ ko tontu lii la moom nee na sëriñ bi sanc na ci Jolof tudde ko Mbàkke Jolof ñu ni ko loolu wérut li wér mooy Mbàkke Jolof maam maaram moo ko sanc te maam maaram mooy maami sëñ Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ bi kon mooy maamaati sëriñ bi kon sëriñ Tuubaa sañcul Mbàkke Jolof ndax maam maaram mi Mbàkke Jolof la bàyyi ko woon sañcal doomam Ahmadou Soxna Bousso mi waajuru Soxna Asta Waalo barab boobu di Mbàkke Bari loolu mu wax ni waa Mbàkke Bari dañoo nunguloon sëriñ bi itam sëriñ bi Mbàkke Bari ba mu fay sanc fekku fa ab dëkk Mbàkke Bari dafa gentoon kon bu waxee ni waa Mbàkke Bari dañoo nunguloon sëriñ bi Mbàkke Bari da doon sele bi yoon loolu wérut ndax Mbàkke Bari Ahmadou Khary Diop Mbàkke di doomi bàyyu Ahmadou Soxna Bousso bi sëñ Ahmadou Soxna Bousso saayee moom lañ fa yóbbu woon kon bi ko sëriñ bi di sanc fekku fa mu doon dëkk bopp waa dëkk ba dañ koo nungul kon
Mbàkke Jolof moo doon dëkkub maam maaram foofee fa la nekk ba bi mu wuyjee boromam foofee la ñu ko denc barabam ma nga Mbàkke Jolof kon loolu rawaan wax ci Mbàkke Baari loolu wérut sëriñ bi mi ngi sañ ci Mbàkke Baari ginnaaw bu mu jógee Touba noonu yi ma ko waxee ñëwul fekk ab dëkk ndax ab dëkk mënoo faa dem fekk fa aw nit ba noppi naa maa ko sañc moo koy da nga fay tuxu si kon fekk mu doon ab dëkk waaye loolu yi ma leen wax ni leen maam maaram moo ko sañc loon sëñ Ahmadou Soxna Bousso Mbacké mu nekkoon fa ak rakam sëñ Sayer Soxna Bousso bi sëñ Ahmadou Soxna Bousso wàccee ab liggéey sëñ Sayer Soxna Bousso moom dafa dem Mbàkke Jolof ci waajuram ci Amadou Khary Diop moo fa nekkoon kon Mbàkke Baari ba sëñ Ahmadou Soxna Bousso jógee sëñ Amadou Khary Diop wóotu ko fa sëriñ bi moo fa dem sañcaat ko tudde ko Mbàkke Baari waaye du Mbàkke Jolof ci ni ko rawaan binde beneen problème bi nga xamante ni bii itam moo gën a tee doy waar ci li mu bind mooy mbirum Sàmba Lawbe Penda buur ba Jolof ndax nee na bi sëñ bi sañcee 1895 ca weeru suleet wa ci la Sàmba Lawbe Penda buur ba Jolof ak doomi baayam Alburi ñëw fekk ci sëriñ bi foofu itam liñ fiy leeral mooy ñaari nit ñooñu mu wax muy Sàmba Lawbe Penda ak Alburi mënuñoo ànd fekk ci sëriñ bi Mbàkke Baari ndax ñaar ñi mu wax Sàmba Lawbe moo wuutu buur ba Jolof Alburi te Alburi mi ngi gàddaay ci weeru mai atum 1700 ak juróom-ñeent fukk bi sëñ Touba sañcee Touba ba ca déwén si rek ba astafurlah ba am ñaari at rek ci la Alburi gàddaay tubaab yi fal Sàmba Lawbe kon ñaar ñooñu mu wax di ay doomi baay te ay doomi baay lañu ndax seeni baay ay doomi baay maanaam ñoo bokk menn maam laa bëgg a wax ci gàttal Alburi ak Sàmba Lawbe ñoo bokk menn maam Sàmba Lawbe Penda jébbalu ci Sëriñ Tuubaa waaye du ci weeru juillet wa fekk na mu jébbalu ci weeru mai 1895 soo demee ci rapport bi ñu ko doon attee yóbbu ko Gabon te la tax ñu yóbbu ko Gabon mooy jébbalu gi mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ñoom tubaab bi nee nañu ci weeru mai 1895 ci la Sàmba Lawbe Penda buur ba Jolof jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te loolu lañ ko meree ba soo demee ci procès verbal atte biñ ko atte ci ñaari fan ci weeru janvier atum 1896 loolee moom nga cay fekk Alburi mi mu ci yokk nag ñu jébbalu na ci sëriñ bi
en 1895 nee naa leen 1890 la dem Dosso ca Niger maanaam moom gàddaay na juróomi at lu jiitu sëriñ bi di ñëw Mbacke Bari kon moom professeur Rawane Mbaye waroon nañoo indil delluwaayam wala cëslaayam ci njëbbalu Alboury Ndiaye mi nga xamante ni bi sëñ bi ñëw Mbacke Bari fekk na mu génn Sénégal ba am juróomi at moom mu ni jëbbalu na ci sëriñ bi loolu mu wax ci meenum ñi sant Jóob muy waa Kokki ak ñi sant Loo di waa Louga te mooy sëriñ Kokki ak sëriñ Louga moom rapport bi nga xamante ni bii l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc bi mu yóbboo sëriñ bi Ndar rapport bi mu def ci fukki fan ak juróom ci weeru août 1895 lii mu wax indi na ko ci rapport boobee te ñaar ñi mu tudd ñoom musuñoo dem Mbacke Bari maanaam li ma bëgg a wax mooy ki nga xamante ni nañ yóbbu Serigne Touba Gabon ci moom la njëkk a génne moo ko njëkk a bind muy administrateur Ndar commandant Ndar di Leclerc rapport bi muy cité nga xamante ni ci weeru juillet 1895 la ko bind moo ca proposé ni sëñ bi nañ ko yóbbu Ndar waaye looyeen yi muy sëñ Louga ak sëriñ Kokki loolee mu gis ci rapport ba rek moom la indi fii te rapport ba noonu sëñ Tuubaa bi ko jël si woon moo ko bind ñi nga xamante ni bii mooy sëriñ Kokki ak sëriñ Louga it fekki wuñu woon sëriñ bi Mbacke Bari bay jébbalu ci moom kon loolu mooy jubbanti correction numéro 6 jubbanti maanaam juróom-benneelu jubbanti bi ca la mu bind ca xëtu 418 mu mel ni li ñu cërale woon ci waxtu mat na kon dañu leen di sant di leen gërëm di leen jox wala di leen dig daje ci juróomeelu pàcc bi muy 5e épisode kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni topp leen nu rek ndax fas nañu yéene indi lépp li nga xamante ni leeral nañ ko ci thèse professeur Rawane Mbaye bii mu def tuddee ko l'islam au Sénégal la mu ci wax ci Serigne Touba te wérut moom la ñuy leeral maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf amdan ka